هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله. ñu ngi lay ñaanal yàlla sunu borom rek xamal ne. jërëjëf sànq bi balaa may commencé suma live bi maa ngi lay gis ngay def live ma bëgg a dugg maa ngi def naa demande ma ne daal dafa bàyyi il faut balaa may dem moo tax sax ma tardé boo xoolee damaa tardé lu ma 30 minutes tey parce que yëpp maa ngi ci suuf live bi waaye booba am na kuy dugg di teg waxu Barham Diop bi ak ay wax moo tax jotumaa mën a jël mais damaa bëggoon a dugg rafetlu sa liggéey parce que li nga def gis nga nit boo nee ci dëgg da nga ci am fit gis nga dëgg Seydina Omar daa mu ne dëgg suufeel ma moo ma gënal fen yëkkati ma te nit ñi tey gis nga tiktokeur yi ñoom ñëpp xam nañ ne lii dëgg mooy yëf yi bàyyi la mais ñetti façon tiktokeur moo am léegi koo dégg mu naan nañ mbir yi bàyyi rek la nañ bàyyi mbir mi nangam ak nangam war ñoo nekk di coow nangam moom xamut bàyyi benn xamut bàyyi te mbëggeelam ci bàyyi des na parce que nit ku taxaw ne man maa yor mbir yi bàyyi des mbiram jeex na maa ko yor di ko xaaju di yàq alquran di indi ay baati effet nit di ko weddi nga taxaw naan xuloo bi ne ci nangam ak nangam wala koo xam ne dafa ànd ak ñële parce que dañ koo jënd te yow mi buñ la mënoon a jënd la fu ne leer na ma leer yàlla ne ma jéem nañ laa saaga façon saaga bu nekk man xam naa ne def nañ la ko boo ragaloon li nga def tey doo ko def mais na nga gëm ne gis nga Baye Niass gëmmut nelawut bàyyi ngi nii ci jaww ji bàyyi xam ne ñi ko bëgg ak ñi koy fooye ak ñi nga xam ne business la ñuy def ci moom gis nga lii képp ku ci waxut te ngay taalibe Baye barke alquranil karim yow sa taalibe Baye gi da nga ko war a seetaan parce que ku wax ay wax yoo xam ne di ko layalee Baye Niass yàlla nit la fa def fa fekk asamaan ak suuf yàlla bind asamaan ak suuf c'est lu uute ak waxu Baye Niass nga jël waxu Baye di ko layee nga nekk taalibe Baye nit di wax loolu nga naan waaw kii dafay xuloo wala kii nangam ak nangam loolu mooy lan nit ñi nañ ragal yàlla ci li ñuy wax te bëgg Baye boo ko bëggee te muy dëgg ci yow amul morom man Baye gisuma billa man damaa bàyyi suma yoonu Baye sama Baye tijaan la woon bu ñëw ànd ak Baye Niass mosuñoo dégg ma ne sama Baye nangam sama mag sëñ ji mooy suma mag ku ñëpp xam ne ci àdduna bi mais man Baye laa gëm te gëm gi ma gëm Baye mooy dëgg Baye dëgg fii dara new gi lu Baye billaay comme fi jay nga foog ne yow la balaa ngaa yàgg da nga daanu ba ñëpp xam ne daanu nga te lii ci xeetu daanu la wax yu suufe yi xoolal tey li ma dugal wasamaay wa taarixi en tant que kilifa nga naan wasamaay wa taarixi xaw ma ndax fekkee nga bi ma koy dugalam déet wasamaay dégg nga kii xaaral danaa la ko tegal loolu il faut nga gis ko pour nga xam ne loolu ci xeetu li Baye waxoon ne man tasaddara lil masiqati qabla wujudil isni daya diinahu wa dunyaahu waftada bayna abnaa'i jinsi yi képp koo xam da ngaa gàttandu sa cëriñ di nga sànku ci àdduna di nga am gàcce ci kanam sa xeetu nit imaginel wax bu mel nii déglul wax bi ana mu xaaral déglul wax bi ndox su woon sax mu gën a garaaw mooy su ma dépense saaru fon départ wa samay wa taarix dama la wa samay wa taarix mooy lan wa samay mooy gën a ci asamaan wa taarix ak taarix asamaan luy taarixam àdduna yëpp laa koy laaj xoolal wax bi c'est-à-dire que wasamaay wa taarix yàlla di wax ne wasamaay gëñ naa ci asamaan wa taarix ak biddiw bi ñuy wax taarix nga xam ne boo continuer rek wasamaay wa taarix wa maa adraaka ma taarix mu ne taarix ak najmu biddiw la ak saaqibul biddiw la léegi yow nga taxaw nga ne yow lañ topp yaa doon Baye Niass yow yaa xalifa yàlla jamono yow yaa peeg xam-xam yow yaa téere bi nga xàmmi woo sax taarix biy firi taarix ak taarix biy firi biddiw bee ñu bindee ko taatombe dégg nga taatombe dégg nga ak liif gu dog ak raa ak yaa ak xàllonku bii ñu bindee ko tànk ak liif ak raa boo xam ne amut yaa xaaf la taarix bi firi biddiw yow nga naan taarixu asamaan léegi wax leen ma la mooy taarixu asamaan laaj la boo xam ne yàllaa ko laaj naa ko dina fi yëpp yow xamoo sax lu baa di firi imaginel ku mel nii ay nit topp ko mu ne ci faydu bi di wax lu ko neex bu ñu ootee na gàddu 2 millions joxe addiya wala na dem ci benn muqaddam gis naa ay muqaddam yoo xam ne seeti bi ñu koy seeti man damaa jàpp ne loolu jikkoon naa fekk la parce que la moo tax ay muqaddam yuy dem di sukk ci ronam naan ko nangam man muqaddam yooyu yëpp ay naafeq laa leen tuddee parce que la moo tax mooy que gis nga képp kuy ànd ak moom ci lii naafeq nga gis naa ay muqaddam yuy sukk ci ronam parce que xamuñ dara ñoom ci seen jëm bopp te nit ñaa ngi leen topp te bañ nañ ku leen attaqué wala boo ragal nañ waa ji jël seen taalibe yi ñu dem uufu ko te nag boo demee am na fulla de gis nga boo demee seeti ko dafay toog nii ci kaw fexe ba nga toog ci suuf yow billaahi
moom mu toog ci kaw ba pare nag loo wax mu dëggal ko ne la yow dégg nga fekk déggoo dara parce que gis nga nit gis nga bàyyi tiraanga ji ngeen am te bàyyi jox leen ko su fekkoon loolu dëgg la ci ñoom lii kenn du ci ànd ñëppay taxaw ñàkk ci ànd mais muqaddam yu bëri ay naafeq lañ barke alquraan karim parce que la moo tax dañoo ragal ku leen saaga ah non dañoo ragal ay tappet lañ ay yambar lañ barke Baye Niass gëmuñ Baye Niass seen bopp seen business bopp rek lañ nekk parce que lii muqaddam bu ci waxut rek gëmoo Baye Niass sa bopp rek nga nekk parce que li nga nekk bu ko wax non loolu man dafa bàyyi damaa kontaan ci yow parce que dangaa wane fit fu ko nit ñi soxlaa gis nga léegi la ko nit ñi soxla gis nga tey ñëpp a ngi daw di dem ci moom ñu bari gis naa ay muqaddam yu ma xam ñu ngi dem ci xadaram ñenn ñaa ngi koy jéem a seede ñenn ñaa ngi ay muqaddam yu ma amoon yaakaar ci ñoom mais bis ni que tey bi ma gisee loolu ci ñoom ak geenam mbaam laa yemale parce que ñoom seen jëm bopp ñoom gëmuñ bàyyi dafa am loo xam nit bu taxee ne man maa doon bàyyi maa yor mbootu bàyyi maa koy doxal di wax yoo xam ne dafay tas diine l'islam yow nga taxaw di ko appuyé ci loolu dem di ko seeti naan ko ay dañoo war a àndoo nekk benn ban àndoo nekk benn bu ñu àndoo yow li nga wax yow nangu nga dèjà yow amatoo problème ci moom parce que yow nangu nga ne moom mooy xalifa yàlla bi comme nangu nga ko yow jeexal nga ne bàyyi ni sa amatul dara yow sa taalibe war tuñ laa topp yow mi nangu loolu ci moom parce que boo nangoo ne moom mooy xalifa yàlla bi mooy yor tëbbi mooy bàyyi jeexal na parce que moom wax na ko moom wax na ne yénentu xaayee na xaayam jeex na fégal na Seexu Tijaan aayee na aayam fégal na Baay Ñas aayee na fégal na moom mooy ki nga xam ne moom moo aayee léegi yow sa muqaddam dem ba ci ron kooku sukk yow boo toppaatee muqaddam boobu gëmul dara moo tax faydu bi business rek moo fi ne billahi allazi la ilaha illa business rek dara lañ gëm kuñ ci jox tiktokeur yi kuñ ci jox 50,000 nga dem ànd ak ñoom kuñ ci jox 200,000 nga dem ànd ak ñoom man téeméeri million mënumaa jënd man Baay Ñas laa gëm te moom laa bëgg bu eboo ñëpp nañ ma ci bañ bu am benn muqaddam bu ma xewlee bul ñëw faale wu ma la man bàyyi laa faale soo dee bàyyi yow laa man bàyyi point laa booy bàyyi maa ngi yow ànd boo nekkut ak bàyyi àndu maa ngi yow koo mënta doon te pareel ne dinañ jaamaarloo maa ngi yow parce que naa fekk nga jërëjëf naa fekk nga ku xeexalul bàyyi naa fekk nga te bàyyi li mu soxla léegi du dem ci ay muqaddam bi oote maqaama di ko suufeel di jël ay bëyitam di ko yàq nga dem ci moom di sukk ci ronam bàyyi soxlawul loolu bàyyi li mu soxla mooy nga wax ko dëgg unsur akaaka saliman aw masluman dimbaleel sa mbokk buñ ko tooñee bu tooñee ñu ne yenentu kuñ tooñ xam nañ ñu ngi koy dimbale waaye ku tooñ ñu ngi koy dimbale nga ne ko bàyyil tooñ liñ ko waroon a wax bañ ko seete dañ ko waroon a sëriñ bi bàyyil maqaama Baay Ñas mi ngay oote doo Baay Ñas bu dee ñoom li ñuy wax ci télé yi naan mbiri bàyyi naa nga dëgg la ci ñoom bañ ko seetee dañ ko waroon a wax ne ko bàyyil maqaama mi ngay oote duu la Baay Ñas bàyyi la loolu lañ ko waroon a wax su boobaa ñëpp xam ne ñoom dëggu nañ waaye dem sukk ci ronam alors que mu xadde bi dañoo war a nekk benn yow jàmbaar nga yaa ngi liggéeyal Baay loolu liggéeyal Baay sa bopp rek ngay liggéeyal parce que yow jeexal nga mbiram Baay ba noppi koy liggéeyal loolu liggéey la Baay liggéeyaloo Baay moo tax nit ñi tiktokeur yeeg nit ci barke Baay Ñas ñu ci bëri ay nafeq lañ wallahi loolu maa ko wax te amul dara lu ma cee di gërante nag gëmuñ Baay Ñas seen bopp rek lañ gëm wallahi Cheikh Habib wallahi li nga wax nii ku ko dégg ku nekk ni xam ne dëggam yàlla ngay wax dëgg de léegi dafa nax saay dëgg moom léegi dëgg léegi kenn xamul nit ñi ban nit lañ barke alquran al karim kenn xamul ban nit lañ xoolal déglu lii lim tuumaal Baay déglu tur yàlla boobu ci laa sukkandiku moom tur yàlla bi nga xam ne boo ko woowee muy waaye ne amma maarifatu ismi saahibil waxti ka maarifati ismi laayil ahsan borom jamono nu mu tudd yàlla noonu la tudd ismulaay la samam la ko doxlo booba siroo foor orlo seydi jaal bi dooma seydi barhama ismulaay azamat la ko doxlo booba siroo foor orlo seydi jaal bi dooma seydi barhama Baay Ñas moo ne borom jamono nu mu tudd noonu la yàlla tudd kon lim sant la yàlla sant ay dof ngeen rek yàlla nit la ñu bëgg laa dimbale rek njaay la sax da nga bëgg yow tamit xalifa yàlla bi ci kaw suuf moo tudd Babacar sant Njaay yàlla léegi noonu la tudd da ngeen dof ok xoolal lii mu ne Baay Ñas a ko wax te dem jël benn wax dagg ko ci jawaahir rasaa'il Baay di wax ne amma maarifatu saahibil waxti ka maarifati ismillaahil asam dégg nga laa yulqina dégg nga ahadan bal yudriku bil aswaaq kenn du ko xamal kenn nit ki mooy dem ci sawq ba jot ko xam turu yàlla bi ak xam borom jamono ñoo em kenn du ko sànni duñ la wax ne diw la yow nga jël waxu Baay Ñas dagg ko firee ko nu bon ba noppi ne Baay Ñas nee ne kii moom ni mu tudd la xalifa kon Baay Ñas moo wax lii
xoolal fen yu rëy yi nga koy fenal Baye Niass léegi taalibe bi Baye yëpp toog di la seetaan nit dem di sukk ci sa ron naan ay ñun dañoo war a ànd nekk benn ànd naan naa fekk rek barke Baye Niass naa fekk rek waaw naa fekk rek waaw am ci dëkk kon ànd nekk benn suñ bëggee ànd nekk benn dofu Baye yomb na buñ bëggee ànd nekk benn nañ jëmal Baye Niass ba pare def Baye Niass sëriñ bi na nekk kenn mooy Baye ñun ñëpp ñu doog a ànd nag nekk ay taalibe te Baye lu wax Baye nee na sama oote bii man Baye Niass Cheikhu Tidiane waxoon na ne laa yurisu laa yanaalu maa indina illa bi wasitati Aliou Arasimi kenn du am li ci man dara ci Aliou Arasimi nga koy jëlee Baye mu ne wa annaa lam aqul saalika li ahadin maa usni sanni billadina qaddamtuhum man rafet ñi ma jiital ñëpp naw naa leen waaye man duma waxuma ne kenn kuy ñëw mooy suma faydu bi ci moom lañ koy jëlee lii waxu Baye Niass la ba noppi mu teg ci wax ne na ngeen bàyyi ay waxu caaxaan dañ koo tere ak dihaaya mamnuatun fi tariqatina batta dégg nga dañ koo tere wa ru'yatul fadli ak xool bëtu ngëneel léegi nag ñun taalibe Baye lañ ay muqaddami Baye lañ di liggéeyal Baye ay doomu Baye ne fi nga taxaw publiquement biir Medina Baye ñu dëkkale micro nga ne man li ma gëm man mooy man maay xalifa Baye original kon Cheikh Mahi du xalifa Baye billahi yow bu dee yow yaay vrai bi Cheikh Mahi mooy faux bi mais loolu da ngaa xas taalibe Baye da ngaa xas doomi Baye nga taxaw fësal ko kenn waxu la dara nga am fitu tekk sa tante ci biir Medina Baye di fa gàmmu ñu ne gàmmu saayir gi moo nekk ne la gàmmu baatin gi moo nekk nii léegi da ngaa xas taalibe Baye nga taxaw publiquement ne képp koo xam ne jaaroo ci man doo xam yàlla ñi jaar ci doomi Baye ak sëti Baye ak ñi jaar ci muqaddami kon kan xamul yàlla xeeb nga ñu ñëpp nga taxaw wax ne yow tey jëmm ji tey yow yaa fi neyal Baye Niass dégg nga yonentu yàlla Muhammad xamoon na ay doom Cheikh Tidiane amoon na doom Baye Niass am na doom man maa am doom sama gannaaw maqaama du ñëw te yow nga bañal Baye Niass ne Baye Niass moom gannaaw maqaama du ñëw mais caaxaan yi nii dañ ci ànd nekk benn déedéet nuñ ci ànd nekk benn buñ bëgg ànd nekk benn Baye mooy sëriñ bi ni murid yi def sëriñ Touba mooy sëriñ bi ku fi toog yaay sëriñ Touba su ko defee lépp lu ñu oote liggéey ñu mën koo liggéey mu dox ndax Baye fi nekk waaye téeméeri sëriñ ak juróom fukk ku ne di oote ne man maay Baye Niass loolu mën naa dem mënu nekk ay fen kese ay naafeq rek ñoo bëri ci faydu bi ay da ngeen di xuloo ak Habib Ndiaye nanga ma Habib Ndiaye moom ku ko bañ naafeq nga parce que Habib Ndiaye waxut Baye la waxut sëriñam Habib Ndiaye Baye Niass lay wax billahi lazi la ilaha illa huwa yal na la yàlla taxaw daal man de ginnaaw yàlla yenent bi na nga xam ne ñun ñu ngi sa ginnaaw amuñ ci luñ ciy bañ amuñ ci te yàlla nañ ci yàlla nattu nag man day naan sëgg loolu laay ñaan yàlla dama ne li ma toppee Baye Niass nii te billahi lazi la ilaha illa huwa bañu ma ci dara li may wax nii sama man nee naa la bu may wax waxu sax nee na ma yàlla jéggal sama xol day jeex tak xaw ma lu tax nag man mooy wax ay waxam sama xol day jeex tak xaw ma lu tax te maa ci gën a nekk xale maa ci gën a nekk lott ko xale mais billahi lazi la ilaha illa huwa lii am na ay muqaddam yu bari yoo xam ne ñu ngi dem ci sang nga ñaa ay naafeq lañi man am na coo xam ne teg naa leen bët am na ñoo xam ne lan moo leen fa yóbbu ay nee naa la ay xaalis moo leen fa yóbbu xaalis moo la fa yóbbu barke alxuraanu karim loolu mooy am ñoo la gën a xam ne li ngay def nii mooy dëgg ñoo gën a xam ne ñun ñii di wax nii ak ñeneen ñi déggul ak ñi dégg ñëpp xam nañ ne ci li nga nekk mooy dëgg yàlla xam na li nga nekk mooy dëgg baa ngeen xam ne li nga nekk alxuraan seede na li nga nekk mooy dëgg kon kenn mënu la ci jëlee ndax moo tax buñ jógee sa laay fa ngay gis lay yi kenn xamul yan lay la ay lay fen ak ay c'est-à-dire rek ñu lay laaj ngay nekk fii di gagak di indi fi ay aya di man jaaxal nañ ma quoi barke alxuraanu karim maa ngi jégalu baax a baax waa live jërëjëf kontaan naa bu baax aca nañ jël keneen jërëjëf Dofu Baye هنيئا لإبراهيم لاح هلال بدا للناظرين جماله